asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo bi man de su ma mënoon damay toog xam naa lu yàgg du ngeen dégg sama baat li ñuy wax minute de silence mais comme minute de silence baa ngi ci xol bi et pour ne pas trop vous retarder c'est pour vous dire que décision extrême et responsable bi suñu client Ousmane Sonko jël tey ci suba fexe ba ñun avocat yi ñu yëg ko ci loolu la sama xel nekk sama xol ak ñun ñëpp mu nekk ci ñun tiis nekk ci ñun njàqare surtout que depuis bi nouvelle boobu commencé propager on apprend que dans la plupart des bien dans la totalité des maisons d'arrêt du Sénégal détenus rejoindre nañu mouvement grève de la faim boobu c'est une façon de vous dire man personnellement parce que du ma engagé keneen yàgg naa défendre ay doomu aadama mais ki may défendre nii saa yu ma yeewoo rek damay ne alhamdulilahi rabbil alamin wolof day wooyee avocat layookat mais définition dëgg avocat ci wolof mën na nekk farandoo ndax avocat dafay far ku nekk ak sa bàmmeel de yaa xam ki ngay faral parce que bu dee da nga gis naafeq di ko faral li topp naafeq boobu moo lay topp yow et le châtiment de la tombe xam nañu mooy lan mais bu dee idées yi muy défendre yéen a ko bokk yaakaar naa ni mën nga dem jusqu'au bout tey jii ñu ngi xeexal Ousmane Sonko pour la préservation et la défense de ses droits fondamentaux parce que xam nañu yoon bi mu nekk ci njëriñu Sénégal comme démb ki fi nekk tey jii Macky Sall bi ko yàlla joxe nguur gi dañ ci kontaan jàppale ko ndax yéene bu ñu gisoon ci moom tey jii yéene bi ñu gis ci Ousmane yàlla na ko yàlla mottali yàlla bu yaakaar tas mais bu ñu demoon ba gis leneen ñun kenn moomuñu man du ma avocat bu ancien trop mais bi may prêter serment Ousmane 14 ans rek la am donc tey jii bu ma demee ak 35 ans de bar mu ngi ci 49 ans dem ba man mu jaral ma lu ne c'est parce que kii convaincre na ma parce que gis naa lu ne balaa moom gis nañu lu ne parce que ñun yàlla dafa def dañu prêter serment commencé génn Afrique on a fait pratiquement tous les pays de la sous-région ak beaucoup de pays de l'Afrique centrale dem nañ ba France bitim réew Belgique fu nekk La Haye tout ça gis nañu lu ne pour vous donner un petit exemple sama premier voyage d'avocat tout jeune avocat sama tout premier voyage dama dugg avion bokk avion ak Sidiki Kaba mu ne ma booy looy def fii ma ne ko suñu dëkk bële laay dem gars yi ñoo ma woo foog ma dem défendre leen mu ne mais tiens man tam fa laa jëm parce que FIDH ñoo ma fa yónni ñu dem bi ñu àggee ci dëkk bi di def li ñuy wax visite de courtoisie ci bâtonnier parce que avocat boo ñëwee ci dëkk da ngay dem nuyu bâtonnier bi toujours dañu ñëw ba ci buntu bureau bâtonnier bi Sidiki Kaba avocat bu mag la tawaat fa kàll mu ne ma gis nga photo bi may gis ci bureau bâtonnier ma ne waaw mu ne ma ñun dañuy tere bureau bâtonnier wala bureau avocat posteru président de la République nekk ci parce que ñun nous exerçons une profession libérale indépendante mën na nga def beneen photo mais photo président de la République amuñu lien organique ak fonctionnel ak état donc ñun waruñu dugg ci bureau bi bâtonnier bi am jàqare loolu waa du ngeen ñëw ñu ne ko non baax na procès boobu ñu demoon dañ fa àgg dëkk boobu dafa mel ni désert juridique la tellement ñun en tant que sénégalais on a apporté des changements bon tey jii sur le plan des libertés dëkk boobu jël na peut-être 20 ans d'avance ci ñun yeneen dëkk yu ñu dem yëpp dañ daan dem ba au début bu ñuy ñëw en tant qu'avocat sénégalais au début des procès ñu ne dañuy soulever exception dafa doon jaaxal juge dañ ne yéen lan mooy exception yéen yebaate ngeen de yéen procès bi ñu war a dem ngeen nooy exception ba maa ngi leen di déglu donc boo waxee exception expliquer nullité procédure yooyu dañuy gis seen bopp mer ba nga xam ni affaire d'état la doon ñooñu ñëpp tey jii dépassé nañu tey suñu njàqare mooy li ñu dund ba Ousmane dund ko ba tey jii mu jël décision bii neen day def grève de la faim Ousmane 55 jours dañ ko tëj këram ci ay barricades te teguñu ko fenn muy góom bi nga xam ni man de personnellement gis naa ko Nigéria may défendre Abiola quelques jours gis naa ko boobu bëgguma tudd tur yi am na dëkk yu mu am gis naa ko dund naa ko mais li ñu gis Sénégal dafa rëyoon ba nga xam ni dañu fonk doomu aadama fonk famille moom dañ ko mës a dégager du champ vraiment du harcèlement politique famille bokku ji la famille est sacrée
tout comme le domicile il est inviolable il est sacré mais fii la ñu gis ñu tëj kër tëj nit ki ci biir kër gi tëj jabaram tëj doomam bi léeg-léeg ñu dagg courant bi léeg-léeg ñu coupé ndox bi léeg-léeg ñu coupé communication internet ñu ko gën a jege mënuñu ko gis mënuñu sax wax ak moom téléphone mais sëñ bi loolu métti na et puis deful benn réaction au Sénégal comme quoi on a un peuple extraordinaire parce que loolu yeneen dëkk émeute la indi su bu amee Congo Zaïre bi am na beneen Congo bi mais ay coow la indi am na Centrafrique mais fii nii dañu ne teg parce que li ñuy wax sénégalais dafa dal et dal nañu muñ nañ ko mu metti na ku ci nekk gombo moom personnellement de ku dee nit parce que koo xool ci yow ñu def la nii sa kër problème bu mag am na bref lii yëpp am na indi ay naqar yu metti barricade yi tey le 30 juillet le 30 mai Youssou Camara mi door a wax léegi maag moom ñoo bokkoon oto on a été waxuma gazé mais li xew jarul ñu koy wax par dignité soxloo ñu ci dellu mais ñun xam nañu man personnellement xam naa parce que yàlla moo bañ rek mais tey jii heure mënoon nañu wax y a 2 mois jour pour jour lii amoon na fi te ñu ko def ñoo ko teyef la woon pour vous dire fi ñu toll parce que ñun suñu waay lañu magistrat ñun ñoo bokk njaboot bi benn lañu moo tax lii ñuy wax ni waxuñu ko pour magistrat yi parce que magistrat yi li leen war a wax xam nañu toujours ñu wax leen ko ci biir prétoire bi ce que nous le disons toujours c'est que nous nous battons pour une magistrature libre et vraie la magistrature la vraie magistrature qui est debout qui assume qui fait très bien son travail et qui est payé pour faire ça d'ailleurs et inchallah ñooñu on se comprend parfaitement amuñu benn problème ak ñoom entre avocats même chose dañuy liggéeyandoo ñoo bokk lépp bon donc il y a pas de problème par rapport à tout ça li ñu waxal mooy peuple bi mënuñu toll ci moment bu mel ni dara amul parce que Sonko bi ñu ko barricadé këram teguñu ko fenn amul këyit amul dara parce que booy def assignation à résidence d'ailleurs man li du ma ko woowee sax assignation à résidence dama koy assignation à résistance nit ki dafa wootee résistance nga ne kon kaa ñu assigné la yow dootoo résister parce que li ñu koy toppee yëpp di ay appel à l'insurrection c'est faux appel à la violence c'est faux c'est des appels à la mobilisation il a un appareil politique machallah qui marche très bien il a beaucoup de monde derrière lui il les appelle constamment à se mobiliser appel à la mobilisation moom la fi Macky Sall def contre Abdoulaye Wade à l'époque dafa daan reetaan bu déggee yi Macky di wax ne wooy mu ngi wax rek dégg ngeen wax mais xam na ni loolu en tant que juriste loolu appel à la mobilisation la il a un peuple derrière lui il a des forces coalisées pour jàppale ko mais il les appelle à bouter dehors le président de la République du palais loolu du saaga du insurrection du dara boo civilisé xam luy démocratie mais président dañ lay génnee sa gàlle yooyu am pexe maa ngi leen di xaar boo naa leen coup de pied nga xam fële ngeen di dal mais c'est comme ça la démocratie ñu avancé mais bëgg ko def ay dossier denc ay woy ba ci woyu joolaay Sonko bi naa la yooyu yëpp léegi ni ñu ko bëgg a def ay actes insurrectionnels mais attention on a un gros problème te problème boobu foog ñu régler ko mais ni ñu ko bëggee régler nii c'est pas bon démb ci bureau doyen des juges la ñu yendu parce que bi ñuy def réquisitoire bi yëpp je ne viole pas le secret de l'enquête mais on nous a dit que pare nañu doyen yéen régler xaar dañuy inculper ñu ne bismillah ñu bàyyi li ñuy def yëpp ñu dem fa la ñu nekk ba sonn bërki démb aussi yow mal assura bi ñuy jàpp Sonko fa la ñu nekk mais doyen xalaatuñoo ni bu ñu koy saisir di ko désigner ce serait pas avant lundi mais donc il nous a dit lui-même que dañ ko réquisitionné na xaar ñun tam ñu toog di xaar bi ñu demee ba xam ne ñoom mbir bi mënul pare mu wooñu ne kon demander les renvois ñu ne ko ñun ñu demander renvoi yow nga wooñu mais jëlal sa responsabilité nga ne yow yaa renvoyé ñun demandé wuñu on est demandeur à rien du tout yéen ñu tëjee suñu kër violer tous nos droits jàpp ñu ci façon bii ak benn ndaw bu nekk mission occulte parce que c'est très grave li xew le moment venu daañu ci parce que mission occulte gendarme yi ak homme de sécurité xam nañ li ñuy wax mission occulte mooy yow nga yore téléphone di téléphoner di filmer nit wala caméra parce que y a des textes qui organisent la section de recherche par exemple la personne qui travaille à la section de recherche elle est habilitée par des textes pertinents ay décrets nu ñuy suivre nit ak noo koy filmer noo koy photo noo jël ay renseignements ci moom ak njabootam s'il le faut mais soo koy def waroo feeñ parce que soo feeñee tu es grillé te mënatoo nekk agent de renseignement donc yow mën nañ la sax poursuivre pour incompétence ak yooyu mais nga ñëw téye nit ki mais sonnal ko 8 di ko photo di ko filmer di photo jabaram di photo doomam di ko tooñ di ko def ma tey mais attends Ousmane dafa nekk nit ku civilisé ku xam valeuru doomu aadama mais mënoon na def lu gën a doy waar mais que dafa xëcc téléphone bi tout ça non yooyu ay clause de style la dafa am ay personnel de sécurité yu mu àndal ñoo def seen liggéey jël téléphone bi
te liñ ko laajee c'était pas jaadu ñëwal nga déverrouiller téléphone bi nga dindi sa yu salté yi effacé ku ñu delloo sa téléphone dëkk ñoom wax nañ ñu dee démb ñun loolu rek lañ doon xaar Sonko daal dañu doon xaar sax moo fëkkal seelu gaañ benn muus rek ñu ñëw jàpp ko mais jàpp bi nag du yomb il faut ñu def attention parce que lundi dañuy dem lundi suba la yàlla rek a xam ah li am de ñun nous sommes à la disposition de la justice et de la loi woo nañu suñu client daañu dem incha allah wuyu ji li am nag lu war a am rek mooy am parce que lu mënul am te fekk binduñu ko ci téere bi bind nañu lépp ci téere bi yow mal assura bi ñu ko téye muy le 10e jour mbir la 55 10 la mbir la ba moom yaa des moom il est né sous le signe du 10 te yàlla nañu 10 bi jig mu doon 2 mandats de 5 ans mu def fi 10 ans xëy na sax daañu ko téye boobaa gëwuma ko mais mën na am ñu téye ko mooy loolu léegi nag yow mal assura xam nañu ce que c'est ay jullit lañu buñ ko dul jullit tam xam nga ndax religion yëpp ñoo bokk loolu 10e jour am na lu mu doon man de Sonko personnellement numéro 10 laa ko yooyee ndax man mooy suma numéro 10 léppam c'est sous le signe du 10 te loolu 10 bi 5 ak 5 la macha allah xaw ma nag lu yàlla def moom rek moo xam waaye suba tam xamuñu luy am mais délit yi ñu dajale yëpp du délit d'ailleurs parce que 5 ou 6 ay crime la ça ne donne pas une grande large marge de manœuvre au juge li muy def moom moo xam réquisitoire bi xaar nañ ko ba guddi jotuñu parce que paregul ñu ngi ñaan daal mu doon lu woyof pour Sénégal pour ñëpp parce que jàmm Pros jàmm Sonko mooy suñu jàmm ñun ñëpp wasalaam loolu laa amoon lu ma bañ a abuser de la parole je vous remercie. asalaamaaleykum mbooloo mi dama ni woon sax duma jël kàddu waaye olof yi nee nañu mbaxana bu doon naanu yuur kenn du ko sol ku weddi nag mën ngaa laaj sama kilifa gi toog fii ndax mbaxanaam mi dina naan ak yuur wala déet pour wax rek ni kon kàddu yi xam ni moom la fas yéene toftal ci kàddu yi xam ne moo fi jëpp du wàññee dara ginnaaw bi ñu tuubalee yàlla suñu borom ñu ngi dellu di nuyu bépp sénégalais di ñaan yàlla mi xam ne dara taw ko mu defal fanu gudd ak wér ak xéewal te musal ci lépp loo xam mën na noo gàllankoor ah liñ fi dajale dafay firndeel rek li olof yi di wax nii maanaam ngembul beñ mën naa yolom waaye du dagg loolu nag bu ma ko waxee li ma ci jublu mooy ñi xam ni ñoo toogee réew mi tey seen yéene mus la dañ mukk ci faagaagal kii ñuy wax le président Ousmane Sonko sénégalais yépp jàppoon nañ ni réew mi guuta gi mu nekkoon deñ na waaye à notre grande surprise gis ngeen li xam ni moo nu dajale fii ndax ñoom doole ji xam ni moom la ñu yor naagu nañ ci ba njort ni maanaam jaanu ñàngoor lañ joo xam ni ku nu buusu maanaam nga gumba ku nu matt nga dee waaye li ñu fàtte mooy am na yat woo xam ni moom la ñuy wax askan wi yat woowu ku musa dal ci sa bopp rek sa bopp toj na loolu nag li tax ma jiital ko mooy le président Ousmane Sonko en personne moo ma wax ni ma waxal sénégalais yi ni leen man président Ousmane Sonko wàccoo naa ak ñoom la ma war a def lépp ngir réew mi jag def naa ko jamono jii xam nag maa ngi ci loxoy yoon réew mi moo des ci bàyyi man ak Macky Sall ak ñoñam ñu nërmeel ma ci seen coobaree bopp wa illaa maanaam askan wi xam ni ñoo am souveraineté taxaw beñ li xam ni moom la ñu bëgg a def ci jëme ko ci moom ak mboolem ñu mu àndal. ana lan moo xew monsieur le procureur de la république dafa génn am yu mu wax jooju buñ ko seetee ci wàllu yoon maanaam da dul am sukkandikuwaay mu yell kon ñu apporter maam en fait li ñuy wax équilibre parce que yaakaar naa ñi toog fii kenn duma bàyyi ma wax lu dul dëgg yaakaar naa ni étudiants yi xam ni ñi ngi def 2e année nekk fële ci faculté de droit képp koo ci woon mu defal la analyse u sortie procureur de la république dina la xamal ni la wax ji amul sukkandikuwaay ci yoon ana lan ci li ñuy tàmbalee sunu kàddu mooy affaire bi mu wax ci affaire contumace xam ngeen ci wàllu yoon kàggu yi xam ni ci la ñuy atteekoo danoo tënk mboolem loo xam ni dafa jëm ci wàllu wu ni mel wàllu contumace
article bi ñuy wax 341 moom moo ko leeral article boobu dafa wax ni képp koo xam ne àtte nañ la ci yoon te ban lay àtte yow fekkewoo ko ak ci anam bu mën a doone jamono bu xamee ni les forces de l'ordre teg nañu la loxo maanaam àtte boobu day daal di naax saay kon procureur de la République bu ñëwee wax ni jàpp gi nu jàpp le président Ousmane Sonko dafa wuute ak li xam ni moom lañ doon ko toppee ci contumace loolu dafay jaawale wàllu yoon te comme ni ko sama mag Demba Ciré Bathily waxee sànq je défie n'importe quel effectivement juriste sur la question maanaam kii ñuy wax le président Ousmane Sonko àtte bi xam ni moo doxoon digganteem ak ki ñuy wax Adji Sarr te nu condamné ko par contumace jamono ban koo téye ci loxo yoon rek booba la maanaam àtte booba naax saay kon loola tënkatul kenn ci wàllu yoon ndax dafa am ci droit benn principe bu sacro-saint bu ñuy wax on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. Or dans le cas d'espèce monsieur le procureur de la République bi mu jëlee kàddu dafa distinguer là où la loi ne distingue pas loi bi dafa wax ni jamono bu ñu la tegee loxo rek maam décision boobu c'est anéanti de plein droit dans toutes ses dispositions. kon loolu dama ko bëggoon a leeral Sénégalais yi ba mu xam ni la woon ni na maanaam la mënoon a tee président Ousmane Sonko bokk ci jongante yii nu jëm jàpp gan ko jàpp moo ko nuulal kon loola article L 28 29 30 ba 57 liyeetul maanaam kii ñuy wax la personne de Ousmane Sonko mënatu koo nekk candidat ci réewum Sénégal gi mun sukkandikoo ci kàggu yi xam ne ñoo ni àtte ci wàllu yoon bu loolu wëyee ana lan moo fi beesaat lu nu wax ci procureur daal dafa wax ni kii ñuy wax président Ousmane Sonko depuis 2021 dañ koy tuumaal li ñuy wax appel à l'insurrection appel à l'insurrection ci sunu waajur yi xam ne ñu ngi toogee ci sunu kër yi di nu diglu nan xam ni mooy woote boo xam ni da nga koo woote ngir nërmeel réew mi xam ni moom la ñu nekk Ousmane Sonko ndax li mu woote buy nërmeel am réew la wala déet ci wàllu yoon loolu tuddul maanaam li ñuy wax nërmeel am réew la constitution mooy ndeyu charte réew mi xam ni ci la ñuy attee ko moo wax ni yéen sénégalais yi jox naa kenn ku ne ci sañ-sañ ci yéen kenn koo xam ni nii yëkkati nañ fitna jëmee ko ci yow am nga sañ-sañu aar sa bopp moom la ñuy wax droit à la résistance loolu la woote te loolu ndeyu charte réew mi moo ko waajal kon bu nu gëlëmal askan wi ci di invoquer ay dispositions yoo xam ni wala ay concept yoo xam ni dëppoowul ak li xam ni moom la kàggu yi boole ëmb li wóor mooy appel à l'insurrection kenn mënu koo toppee maam kii ñuy wax maam le président Ousmane Sonko waaye ndey bu fekkoon sax dañuy àtteekoo ci dëgg kon ñu ni waaw ndax réew mi kenn ku ne xam na ni réew mu maanaam am jafe-jafe la ci wàllu yoon li ko sabab mooy wàllu yoon dafa war a tëddee njaaxaanaay yaakaar naa ñi toog fii ñëpp mën nañoo seede ni kii ñu wax maanaam Cheikh Tidiane Seck yaakaar naa ci parti bu maanaam parti social ci la bokk wax na fii ci réewum Sénégal ñëpp di dégg wax joo xam ne nii loolu bu ñu doon définir maanaam li ñuy wax appel à l'insurrection foofee rek la ñuy sukkandiku waaye le président de l'association des maires du Sénégal monsieur Ba mais ñëw na fi wax ni candidature président Macky Sall bii maanaam bu fekkee mënul am le pays sera à feu et à sang mais yaakaar naa bu ñu dee wax du point de vue conceptuel maanaam appel à l'insurrection foofu lañ waroon su kon ana lan moo sabab ñi xam ne dañoo féete ci nguur gi bu nu waxee wax yu ni mel ñooñee ñu bàyyi leen kenn du leen topp dara ki ñi xam ni dañoo faree ci Ousmane Sonko ak jëmmi boppam moom bu nu waxee ci lu nuru lu ni mel wala sax loo xam dëppoowul ak lu ni mel maam ñu arrêté leen téye leen maanaam jébbal leen wàllu yoon loolu liñ ci bëgg a leeral mooy askanu Sénégal lañ bëgg a xamal ni leen réew mi xam ni moom la ñuy atteekoo maam dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey te loolu maanaam procureur de la République moo ko wane démb ci kàddoom ñu fas yéene ko maanaam leeral ci askan wi loolu mooy ñaareel bu poñ bi bu loolu wéyee ana lan moo nu dajale aussi mooy kenn ku ne xam na ni Ousmane Sonko incha allah suba la war a taxaw jàkkaarloo ak ki ñuy wax maanaam le doyen des juges may leeral Sénégalais yi ci loo xam ni kenn du ko dindi infraction yi xam ni ay crime la ñu maam viser ko jëmee ko ci moom te xam ni amul benn cëslaay ci wàllu maanaam lu mën a téye ci wàllu maanaam élément factuel kenn ci juriste fi toog yëpp xam na ni amul benn sukkandikuwaay
boo xam ni mën nañ cee sukkandiku ngir articuler une quelconque crime contre Ousmane Sonko mais mani loolu xam ni wax nañ ko yépp maanaam jëmee ko ci Ousmane Sonko mayul benn yoon juge bi xam ne moo ko war a diglu maanaam mu bàyyi ko mu ñibbi këram bu fekkee yoon rek ci la ñuy àttee ko li muy firi mooy jamono bu taxawee ak juge bi dina def application des dispositions des articles 139 du code effectivement donc de procédure pénale loolu nag maanaam liñ ci jublu mooy xamal ni askanu Sénégal jot na sëkk ñi war a wax maanaam wax ñi war a taxaw ngir ñu moytu dugal sunu réew mi ci guuta ci loo xam ne nii tegul ci benn sukkandikuwaay réew mi ku ma am ndey moo fi am ak ku ma amul ndey man mii di wax ak yow say xam ma sax ndax bu ma génnee duñ ma arrêté ndax man ko weex dungu laa jamono bu ma yëkkatee kaddu maanaam wax lu jëm ci Ousmane Sonko ak ci lu koy aar sukkandikoo ci li yoo xam ne mooy wàllu xam-xam bi xam ne moom la ñu tàggatee gën fa jógee daanaka maanaam dootuñu am jàmm kon nag lii moo taxoon maanaam ñu ni nañ yëkkati suñu kàddu ngir leeral askanu Sénégal ngir ñu xam dëgg-dëgg maanaam li xew parce que nag maanaam Serigne Touba dafa bind ci benn téere wax ni maanaam aw fen lu mu rëy ci detteelu la jëm waaye dëgg lu mu sew ala kuli al day mujj daal di maanaam fang ci kanamu ñëpp looloo taxoon ñu ni yell na ci réew mi ci jamono ji xam ni moom la ñu toll kenn ku ne am jiixi jaaxa ci sa xol maanaam ñu ni nan leeral askan wi li xam ni mooy dëgg te wax jii ñuy wax nii jëluñu ci kenn seede ku dul yàlla suñu borom waxuñu ko ngir parparloo ndax Ousmane Sonko doomu aadama la ñun gënuñu ci dara waaye njort leen bokk tan boolenu mooy réew mi xam ni mooy Sénégal ñu njortu ni deful lenn lu mën a tax ñu xañ ko lu ko tee bokk ci élection yi waaye ñi gis ni dañuy utiliser maanaam jëfandikuwaay yi xam ni maanaam état am na ko ak wàllu justice ngir ndërmee ko te loolu maanaam tàmbaleewul tey maître Bamba Cissé 1960 ba fii may wax ak yow mboolem ci réewum Sénégal képp ku musa am taxawaay bi xam ni Ousmane Sonko am nga ko maanaam justice ak maanaam réew mi ci ñi ko ŋànk ci wàllu yoon tënkoon nañu ba nërmeel la loolu jërul ñu ci sori jëlal l'exemple du professeur Cheikh Anta Diop mais noonu lañ ko def le président Mamadou Dia mais noonu lañ ko def te kat wala fi ñoo léeb wax ni ku ndemin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw waa maanaam Pastef ak ñi xam ni dañuy taxawu dëgg ñoo yey di wax ñoo yey di alerter ndax fa nu jëm du fa te bu nu bàyyee ba nu dugg foofa musiba mën naa àgg ci réew mi lii lan bëggoon a leeral askanu Sénégal lu ci rafet maanaam yàlla la lu ci ñaaw sunu matik doomu aadama moo ko waaye li seen yéene maanaam mooy leeral li xam ni mooy actualité fii ci réew mi may dellu di tuubaat ak a jéggulu sama kilifa yi xam ni ñoo fi ne woo kóoluteef tax ñu jox ma kàddu ngir leeral askan wi ci wàll bi xam ni moo nu fi dajale wasalaatu wasalaam. En tout cas, retenez bien que monsieur le procureur a fait œuvre de broderie. dafa maanaam tailleur berninaa la daf doon def ay broderie daamina parce que lépp li nga xam ne dafa sos rek dafa amoon ci ay événement maanaam dossiers yi fi am yëpp enquête moo xam dañuy wax ay forces spéciales ay commando ay cocktail molotov yooyu yëpp la dajale ñëw yekkal ko Ousmane Sonko alors que ñoom seen enquête yooyu wax nañ ne arrêté nañ diw nee nañ ñoom ñëpp waa Pastef la en fait ils disent yooyu yëpp mën nañ ko rattacher ci Pastef waxuñu sax ni waa Pastef la dañu ne rek ça converge vers le Pastef dirigé par Ousmane Sonko donc noonu la ñu jéem a justifier naka la ñuy taqalee Ousmane Sonko ci loolu yëpp xam ne lii dafa jóge fii lii jóge fii ñu jël morceau yooyu yëpp dossier yooyu yëpp daamina ko daal di koy ñaw ba mu rafet ñu bëgg ko jébal Ousmane Sonko mais loolu ça ne peut pas marcher parce que sénégalais yi kenn mënu leen ndax donc foofu lay yem en tout cas nous les avocats nous sommes prêts nous savons que cela n'est pas possible les faits yi nga xam ne moom la ñuy jëlee fu nekk indi ko depuis 2021 ñuy jël lu Ousmane Sonko ma sa wax bu nee nañu defar beñe dugub bu nee nañ defar lii sax ñu jël yëpp dajale ko procureur ni moom da doon xaar léegi pour attaquer Sonko ci loolu te beneen sénégalais boo xam ne bii def nga lu tuuti rek def nga déclaration bu ndaw gis nañ ko ñooñu ñëpp jàpp nañ leen ñu si bari ñu ngi si kaso bi pourtant ñooñu ñi ci ëpp ay 2023 ay mars avril mai lañ leen jàpp kii nga xam ne dañ ni depuis 2021 la mu daan wax yëpp en 2021 2022 ba 2023
ñu ne loolu lépp dañ ko dencoon ba léegi la ko procureur di soog a génne est-ce que loolu yenu na maanaa loolu la sénégalais yi war a wax loolu la ñu war a xalaat parce que li ñu bëgg rek mooy ñaari yëf benn bi mooy tere ko mu bokk ci élection yi te loolu mbir yàlla la ñoom mënuñu ko buñ ko mënoon ci ñaari affaire yi ñu njëkk a def ñu xam ni du sotti ñu créé bii nag ñu ne ko yow la nga waxoon ak la nga defoon depuis 2021 ba léegi loolu la ñuy dajale ci lañ lay poursuivre bi yoon nag état moo lay poursuivre donc boobu mooy benn objectif bi tere ko mu bokk ci élection yi ñaareel bi mooy la nga xam ne suñu confrère Juan Branco bindoon na ko CPI bind ko ci plainte bi mu déposé France lim ci waxoon yëpp li mu dénoncé woon yëpp ñi nga xam ñoo doon tiré ci manifestants yi di rey ay nit di yàq ay kii ak yi ñu doon taal yëpp ñu ne lépp alors responsable yooyu xam ne dañu tudd seen tur Juan Branco daf ko tudd ñu ne loolu lépp nag waa Pastef loolu lépp nee nañ dafa jëm ci Pastef mën nañ ko taqal Pastef parce que waxuñu ne Pastef moo ko def dañ ni converge tout ça converge vers le Pastef maanaam loolu lépp buñ ko toppee mën nañ ni ca Pastef la jëm Pastef nag Ousmane Sonko moo ko dirigé donc Ousmane Sonko dañuy poursuivre pour loolu wax ji yëpp loolu waxu procureur loolu la ñu koy tontu nag ñu ko loolu mënta nekk te loolu du nekk waaw te moom daf ni dafa tàggu ay kilifaam te li mu doon liir sax gis nañ jafe-jafe yi mu doon am pour liir ko donc ñu dañuy yaakaar ni loolu moom sax xëy na bindu ko dañ ko bindal jox ko muy liir loolu la ñu bu ngeen ko seetaatee bu baax di ngeen gis ni wax dëgg yàlla lecture bi jafewoon na lool ci moom mais mën nañ ni daal fii moom daamina mënu fee dox jërëjëf